بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ني دي لين زيار باخ rawatina ci bis bu tedd bi ñu leen ci baalu ak bu baax baax ñaan sun borom fekk lañu ko ay déwén yu bare wala ñu defal tawfiq bisu tam xarit ba ca suba ga muy Ashura moom nekk bis boo xam ne bis bu màgg la bis bu am solo la bis bu mata fonk la di ci jaamu yàlla ga tuub ku ko mën a woor nga woor ko waaw moom bis la boo xam ne bëri na yu ci xew lool waaw xam na ak jotadi sax moo tax waaye waroon nañ cee def waxtaan waaye xaw a xat rek waaye bis la bu bëri ay jaloore ana suñu borom defal ñu tawfeex kon ñu ñëw ak yéen ci suñu bindu fanweereel ak ñaar muy 32e partie bi ci Laxdari ni ñu ko baaxa waxee rek bala ñoo tàmbali képp koo xam ne mi ñuy doog a jot ci jataay mu abonné tey gën a yaatal liggéey bi kon jàngaloon nañu faratay julli jàngal ñu sunnay julli jàngal ñu yi nga xam ne dañ koo sopp ci julli ak yi nga xam ne dañ koo sib ci julli kon tey mu dugg ci beneen buntu waaye teewul it ci julli lay wax ba tey xaar ma fay connexion bi parce que kon ci julli lay wax ba tey mu ne faslun li ab teqale la comme niñ ko baaxoo waxee kon faslun moom mooy wax jom doon wax jóge na ca mi ngi dem ci beneen wax li solaati ñenn julli nuurun ak leer azimun bu aji màgg tashruqu boobu dana leer bi ci moom xulóobul musalliina xol boy julli ya nee na julli daal dafa am ak leer goo xam ne leer gu màgg la goo xam ne yàlla def na ko ci biir julli leer googee nag xoli ñi nga xam ne ñooy julli ñoo cay leere kon julli dafa amuk leer te leer ga leer gu màgg la waaye nag leer googee nag ñey julli la concerné nag ña julli wut moom voilà loolu te lu xel nangu la waaye gannaaw ba julli gi moo amee leer gi moom yow miy julli yaa war a am leer ga waaye ku julli wut nag moom leer gi wut ko concerné wax dëgg yàlla moo tax mu ne tashruqu bihi qulubul musallina nee na leer googu xool yi ñiy julli dañ cee maanaam ñoo ko tax a jóg day leeral xool yi ñiy julli te wala yanaaluhu du ko am illa al xaasixoon ndara way ragal yàlla ya nee na nag ñiy ragal yàlla rek waaw ñi ragal yàlla rek ñoom ñoo koy am wala yanaaluhu du ko am illa al xaasixoon ndara way ragal yàlla ya waaw maanaam leer gi ñiy julli ñoo koy moom ñoo koy maanaam seeni xol ñoo cay leere waaye nag ñiy julli nag danga cay maanaam danga cay génne ñi nga xam ne ñooy julli di teewlu julli ga maanaam amee ak ragal yàlla ci julli gi paa ñi nga xam ne moom dañuy julli dañuy kàbbar nii rek sama classe gi ni ñu koy defee am daanaka julli gi duñ ci bàyyi xel duñ ci teewlu yàlla dara waaye ñoom daal waxtu yu jot na danañ kàbbar sëgg siggi salaamaaleykum daal di jeex déedéet di noonu dañ koy wàcc dégg nga wàccaay yépp nga def ko biir julli ga it nga teewlu ko dégg nga teewlu ca màggu yàlla gi bu ko defee loolu la ñuy wax alxuso mu nga fexe ba mu am ci julli gi loolee nag bu dee yaa ngi sàmmonteeg moom ci la wax ne nag bu boobaa maanaa sab xol day leer suñu borom day leeral sab xol ndax julli dafa amuk leer julli googu it mooy julli gam ne la woon inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar julli googu it mooy tax def lu bon man laa jafe waaw nga bëgg a def lu bon jafe la nga bëgg a def lu baax yomb la waaw julli googu day maye loolu fa ida atayta neem dikkal nga ila salaati jëm ci julli fa farrex na nga féexal mooy viddal maanaam bind ci sab xol ba mu set dañal na nga féexal xal baka sab xol mi na dunyaa ci àddina
wama ak la nga xam ne fiiha nekk na ci àdduna dégg nga kon nee na boo dikkalee julli nga xam ne julli jot na léegi lépp loo xam ne mi ngi ci sab xol ci mbiri àdduna nee na nanga ko dindi ci sab xol ba mu set waaw lépp loo xam ne àddina la wala mbiru àdduna la na nga fexe ba sab xol set ca dégg nga bu dulli dikkee rek jàppal ne léegi yàlla woote dama war a wuy ci yàlla te lii ma nekkoon moom àddina la waaw naa ko dindi ba mu set ci sama xol bu ko defee nag wastahin na nga soxla woo bi muraaxabati mawlaaka ci fuglu hanteeg sa borom allasi sa borom ba nga xam ne tusalli da nga julli li wàcc ngir jëmmam bu ko defee nag nee na nga soxlaal sab xol maanaam gannaaw ba dindi nga ci àddina ak la ca li ci àddina léegi nag nga dugal ca yàlla ci waxin waaw nga dugal ca yàlla maanaam ngay teewlu màggug suñu borom gi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom ngay jullil waaw moom ngir moom moo tax ngay julli yow julliloo sa bopp julliloo diw julliloo kenn waaw maanaam yàlla ngay jullil jàpp ne julli gi ngay julli sa papa moom ko sa moom ko sa yow maanaam yàlla moo ko moom yàlla ngay jullil waaw ngir jëmmam ci rek a tax ngay julli kon dee ko teewlu di ko bàyyi xel ci julli gi waa taxit te nga fas ne ànd salaat naka julli xusuwoon ak ragal yàlla rek la watawaaduhun ak toroxlu lillahi ñeel yàlla subhanahu tudd na ak sellam bil xiyaami ci taxawaay ba war rukkoo ak rukkoo ba was sujjóoti ak sujjóot ba dégg nga te nga xam ne nag moom julli moom ragal yàlla ak toroxlul yàlla kese lay firi waaw maanaam sëgg bi ngay sëgg ak taxaw bi ngay taxaw sujjóot yi ngay sujjóot loolu li muy symbolisé li muy symbolisé mooy ragal yàlla kese ak toroxlul yàlla waaw toroxlu wàccee sa bopp ci kanamu yàlla loolu kese lay firi waaw ak jaamu yàlla la boo xam ne taxaw gi nga taxaw ba su mu jàgg nga sëgg gi nga sàgg ba su mu jàgg nga rot dem sujjóoti loolu nee na li muy firi nii rek mooy li muy symbolisé mooy ragal yàlla ak toroxlul yàlla loolu rek lay firi wa ijlaalun ak màggal wa tanzimun ak màggal la foo ñeel yàlla bi takbir ca kàbbaree wa tasbihi ak sàbbaale wa zikri ak jàng ga mooy tudd yàlla gi te it kàbbar yi ngay wax naan allahu akbar subhanallahi wa bihamdihi subhana rabbiyal azim ak tudd yàlla allahu akbar wala jàng alxuraan yi ngay def nee na yooyu yëpp it li muy symbolisé rek mooy màggal yàlla waaw wane ne suñu borom ku màgg la maanaam kon yow yaa ngi maanaam kon daal julli boo koy tënk rek li mu symbolisé mooy toroxlul yàlla suufeel sa bopp ne man duma dara jaam bu doyee di laa jaam la boo xam ne tikkiwuma dara waaye yàlla nag moom lu ma suufe rek moom kawe na lu toll noona wala lu ko ëpp sama suufe nu mu toll sama doyee di nu mu toll yàlla ak matam ak màggam dégg nga toll na noona kon suufeel sa bopp la ak yëkkati yàlla nee na loolu rek la julli di symbolisé suufeel sa bopp taxaw sëgg sujjóot màggal yàlla kàbbar sàbbal yooyu yëpp màggal yàlla kon nag fa xaafis na nga sàmmanteek ala salaatika ci sa julli fa innaha naka moom azamul ibadaati mooy gën gaa màggi jaamu yàlla yi dégg nga na kon na nga sàmmanteek sa julli ndax nee na julli bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg waaw bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ay sàmmanteek moom di leen julli te di leen julli it ca waxtu wa waaw maanaam di julli te julli nga koy def ca waxtu ya ndax nee na jaamu yàlla yépp julli moo ci gën a màgg loolu lu mat a xam la wala tatruk bul bàyyi a seytaane yal'abu muy fowee bi xal bi ka ci sab xol wa yasxaluka te mu lay soxlaal an salaatika wala sëg julli xataa yatmisa ba muy far xal ba ka sab xol wa yaxrimaka min mu lay xañ min lazati anwaari salaati ci neexiiti wala bànneexu leeri julli waaw nee na bul bàyyi ak seytaane rek sab xol waaw julli ak teewlu la de ab xol la xol mooy julli
dégg nga cër yi moom dañuy symboliser la ca xol ba rek bu ko defee kon bul bàyyee seytaane sa xol boobee mu di ko fowee waaw xalaat lu la neex lijjante lu la neex ci sab xol te yaa ngi julli ndax nee na boo bàyyeeg seytaane sab xol moom daf lay maanaam day fexe ba nga occupé ci leneen lu bokkut ak julli gi mooy wa yasxaluka an salaatika daf lay soxlaal wëlis julli gi maanaam day fexe ba nga occupé sa xel nekk ci leneen lu bokkut ak julli gi te loola bu amee sab xol leer ga ca waroon a am duutu am mooy xattaa yatmi sax xalbaka day mëdd sab xol daf koy muur bu ko defee nag leer yi nga xam ne moom la yàlla dëxañ ci biir julli waaw leer yooyu nee na duutoo ko am ndax lan yow day teewlu woo sa julli moo tax mu ne fa alayka kon maa ngi lay dénk bi dawaamil xusoo yi ci saxal ak ragal yàlla fiihaa ci julli fa innaha naka moom tanha day tere anil fahshaay walis ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib waaye nag bi sababil xusoo yi ci sababu ragal yàlla fiihaa ci moom kon nag maa ngi lay dénk ngay saxal ragal yàlla ci booy julli waaw kon julli moom daf koo jëllalaale maanaam deel julli moom du la ko wax waaw loolu moom weesu nañ ko xanaa waaw waaye nag booy julli nee na nga ragal yàlla ndax nee na loola mooy waral julli gi day dem ba defar sa xol ba nga xam ne yow ñaawteef ak lépp loo xam ne dafa ñaaw dafa bon pour nga def ko jafe-jafe lay doon maanaam duutu la yomb lay jafe waaye loolu lépp nee na yaa ngi ko mën a amee ci julli te julli ka nga cay teewlu yàlla di ragal yàlla fastahin na nga dimbalikoo nag billaahi ci yàlla ndax innahu naka moom xayru mustaan mooy ngën gi ko ñuy dimbalikoo waaw lu jafe la jàngale mooy di sàmmanteeg julli yépp te di ca teewlu sunu boroom màggug yàlla gi di ca amee ak toroxloog ragal yàlla loolu lu jafe-jafe la moo tax nag mu ne la na ngay dimbali ko yàlla maanaam na ngay ñaan yàlla mu dimbali la mooy allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ñu di la jaamu te jaamu gi ñu di ko rafetal waaw kon yow yàlla nga ma dimbali ci ma jullee ni nga bëgg ma jullee neen loolu da nga koy ñaan yàlla da nga ñaan yàlla di la dimbali ci jaamu yàlla yi nga taxaw ci nit ko sun boroom bëggee waaw ndax nee na maanaam day lu jafe waaw waaye yàlla moom maanaam dara jëfewu ko waaw te ab jaam moom ñaan rek la am tax ko kun bi rabbikal mu'in dasti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an waaw Sëñ Tuubaa ba mu koy way lool noonu la ko indee woon ay sàkku ndimbal ci yàlla ndax kaneen koo sàkku ndimbal ci moom ku dul yàlla moo xam ci sa pexey bopp moo xam ci pexey kaneen ndimbal moom doo ko am kon foofu la yemale bunt bi incha allah bunt bi ñëw it moom it yu am solo la fiy jàngale moom mata topp la soob yàlla maanaam position yi ñu war a jullee da nga war a taxaw da nga war a wéeru da nga war a toog da nga war a tëdd position yooyu voilà lay indi ci buntu boobu incha allah kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dañ ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu di leen jox dig daje incha allah ca darsu ba la ca topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.